بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki yi ñuy topp fii ci daaray kaamil ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëwaat ci dars seen dars bi barnaamiju Qurraa al Xadim di def te sëriñ Moustapha Jatara jiite ñu ca ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yàlla na fi yàgg te wér ñaan yàlla subhaanahu wa taala li ñu fi jàng yépp itam mu nekk tuyaaba di nekk yool yàlla musal ñu ci njuumte musal ñu ci tam gis suñ bopp ci li ñuy def. ñu ngi woon ci buntub izhaar ak idgham dars bi weesu ñi ngi ko jëloon daanaka rek def ko ci taarif lan mooy izhaar lan mooy idgham ay sababam maanaam bi am sabab muy idgham wax nañ ci. tey nag ñu gën a di dugg nag ci tatbiq bi tuuti gën a dugg ci tatbiq bi mooy izhaar ak idgham ci xarfu id dañ koo jukki ci alquran fu mu mën a nekk waaye ñuy seet atteem ba muy am mi ngi aju ci ba xaraf wa topp ci moom loola la ca Warsh wax ak la ca Qaaluun bu ñu fàtte ni ñu ngi ci maqra'u Naafi' waxuñu bi sifatin amma li qurraa u yëpp wax ndax qurraa u yëpp dëppoowuñ ci atte bi waaye ñun sunu téere bi ñuy jàng ak sunu sëriñ si ñuy jàngee ci ñoom mooy lañu wax ñoom ñaar loolu lañ bëgg a indi ci xarafoowu moo tax kon mu ni wa id li ahrufi safiri azhara wa li hijaa'i jutta laysa akthara loolu doy na sëkk ab bind nag tey wa id baatu id foo ko gis ci alquran wa id sarafna ilayka wa id zayyana lahum ash-shaytaanu id samictumuuhu id mu ni foo ko gis azhara izhaar nañ ko ñoom ñaar kon damir jooja Qaaluun la ak Warsh li ahrufi safiri saa yu dikkee ahrufu safir topp ca léegi wax naa la ni araf yi dafa am lu ñuy tudde sifa bu mu amee maxraj araf bu amee maxraj mooy fa muy génne ku ko génne fa muy génne day niroo kaneen ka ko génne fa muy génne amul tricher benn appareil la rek appareil bi ñu yor benn la su génnee fa mu mën a génn mën naa neex mën naa naqari waaye ñooy niroo sifatam bu génnee te amul sifa bi mënta mel ni dafa génn te am sifa bi léegi nag sifaatul xuruuf loolu dañ am na dar si boppam yoo xam ne dañoo bëgg jàng ko njàng mu teey mu dalitam muraatan lil muhiit sàmmonteeg ñun wala fi ñu doon ki séeréer ki tukulóor suñu làmmiñ day am ñaari ay pas-pas ay jafe-jafe lu ñuy tuddee lukk na day amul dotom ci njàng alxuraan araf yi bu ñu leen jëlee ñoom ñëpp dafa am ñetti xaraf yoo xam ne dañoo am sifa buñ bokk mooy safir xuruuf yi ñuy tuddee safir yi nga xam dafa am melokaan wu ñuy tuddee safir mooy ak siicu boo ko bëggee natt ñu ngi koy natte qurraa ñu ngi koy natte ci kàddu salaire xam nga salaire kooku nekk ci mel ni soccant noonu lay xaw a toll soccant koy ëpp tuuti day tuuti waaye fu mu nekk ci rek ju sew waaye nag kàddoom dafa mel ni da nga ci dégg ak siicu ci biir ak sifle wala ak wëlis xaraf yi ko am mooy sa siin ak so muy sad ak za muy zaay nattaatal yeneen xaraf yi xeetu saa yëpp cha li muy tas amul siicu tafashi la am tafashi mooy raakol boo ubba yàgg nga ubbi ko mu tas lii jaar nii lii jaar fii moo nekk ci cha waaye
go nga xam day am ak siicu mi ngi ci sa muy siin ak za boo ko jàngee njàng mu baax waxuma nga jàng ko ñun niñ koy jàngee waaye boo ko jàngee njàng mu baax dafay am ak siicu so muy sodd boo ko jàngee dafay am ak siicu ñetti xaraf yooyu moom la ñuy tudde xurufu safir kon il faut nga xam sifaatul xuruf jàpp nga ko mu ni nag xat bu ñëwee ci alquran li ahrufi safiri xarafi safir yi nekk ci sës ci moom azhara qaaluun ak warsh dañ koy izhar dañuy wax qad ba mu set duñ ko jaxaseeg xaraf wa leer na wali hijaa'i jutta ak xurufi baatub jutta muy jiim ak daal ak taa kon du juróom benn xaraf laysa aksara bu ci dolli dara kon hijaa'u jutta muy jiim daal ak taa ak xurufu safir muy sodd ak siin ak zaay juróom benn xaraf yooyu su dikkee ci alquran fekk daal da id zaawu id boobu da koo jiitu ñu maas ko nii muy id kenn du ko ca dëxëñ dañ ko cay izhaar ñoom ñaar ñoo ca dëppoo mooy maqra u naafi mooy azhara baytu daa mel ni leer na de léegi nañ ko jéem a tatbiq boo xoolee wa id sarafna ilayka nafaran min al jinni wa id sarafna soo teeyluwul da ngay wax wa id sarafna noo koy jànge bu fekkee da ngay jàng warsh muy warsh bu set wala qaaluun da ngay wax wa id ba mu set wicc doo àgg ci nag di ko qalqala ndax du xuruufu qalqala waaye na nga koy tudd ba mu set wicc wa id sarafna wa id sarafna wa id sarafna dana am benn bis boo xam ne damay ñëw lànk sara teg kaamil yi di ko jàng ca kaw bis su ma fi gisee ñu ma mën a noggut rek def leen noonu comme ñu fi nekk dama leen a xaw a kii tuuti kon soot bi mi ngi noonu boo jëlee wa id zayyana lahum shaytaanu wa id ba tayaat mu ñëwaat wa id zayyana xoolal jafe-jafe bi ngay am boo deful tadarrub ci jàng ko njàng mu set xoolal jafe-jafe bi ngay am ci ni id ba pare ni zayyana id zayyana da ngay benn nga ni id zayyana wala nga ni iz zayyana ñaar yépp njuumte la boo jëlee zaal gi daxañ ko ci zaal gi zaay gi nga daxañ ko ci zaal gi juum la nga jël zaal gi daxañ ko ci zaay gi njuumte la ngay tudd id zayyana wa id zayyana loolu tam lu jafe la te darub moo la koy taxaman muy ñaareelu xaraf ba ci xarufu safir ya bu ñetteel ba mooy id sami'tumuhu loolu ñaar yépp mi ngi ci nuur suratu nuur id sami'tumuhu xam nga bi nga naan id yaqulu kenn waxu la amul atte lu tax warsh ak qaaluun dañ caa wuute qurraa yu dul naafi yeneen qurraa yi dañ koy idgham warsh ak qaaluun dañ caa wuuteeg moo tax ñoom ñaar azhara dañ koo izhar naafi la kon loolu atteb naafi la kon ñëw nañ ci id sami'tumuhu kon ñetti xaraf yaa ngoog ñetti xarafu safir yi muy bu àndee bu ci saat toppee ak bu ci zaay toppee ak bu ci siin toppee du ñetti yooyu mooy xarafu safir léegi mu ñëw ci ñetti xaraf yi ci des moom la tënke jutta maanaam jiim ak deel ak taa mu ni nag laysa aksara bu ca dugal bu ca bokkul yii dong la su boobaa da ngay xool ci hijaa'u jitta da ngay xool man nga andi misaalu id
إذ جعلنا البيت مثابة للناس إذ جعلنا البيت إذ لا جيم توب ci wala ci daal bi nga jël indi misaalu إذ دخلتموه ci taa bi nga andi misaalu إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ba aaya àgg إذ تبرأ إذ جعلنا إذ دخلتموه ñett yooyu boo xoolee bu ca ne zaal moo ñëw ci إذ wenn ci xaraf yooyu mu tuddoon ci mooy xorofu jutta dikk topp ca bu boobaa kon atte bi ci maqra'u Naafi' ñu dellu saat fañ tàmbale woon atte bi ci maqra'u Naafi' mooy ñu izhaar ko li muy tekki mooy awalan yeneen qurraa'u yi duñ ko izhaar dañ koy idgham kon Naafi' moo koy izhaar waaye atte bi tam weesuwut juróom benn xaraf yi xaajub juróom benn xaraf yi wax na la li ko waral wax na la lu ko waral ndax boo ne iz zayyana boo ko waxee dangaa am aw xaraf woo xañ sifaam mooy xarafu safir wa ba nga ne iz zayyana defoo benn yoon safir te loolu melokaanu xaraf la woo xam ni bu ca yàqoo xaraf wa day yàqu wax na la sababu ñett yi nag waxu la sabab bi waaye sabab bi taqaarub la taqaarub ba mën a jaxasoo nekk benn baat te duñu benn baat ndax boo ne id ja'alna juum ni id ja'alna dafay yomb wala id daxaltumuuhu juum ni id daxaltumuuhu dafa yomb parce que da ak da dañu xeetoo dañoo jege wala id tabayyana id tabayyana wala id tabarra alladina tubi'u juum jaxase ñaar yoo dafa yomb kon loolu mooy sababu ñetti xaraf yële dab ñetti xaraf ya ko jiitu leer na ndax jar naa baamtu wa id li ahrufi sagiri azhara wa li hijaa'i jutta laysa akthara kon maqra'u Naafi' di Warsh mi ñuy jàng ak Qaaluun soo ca bëggee jàng alxuraan njàng mu wér mu dëppoog maqra soo ñëwee ci iz fu mu nekk ci alquran da ngay xool xaraf wa ca topp xaraf wa ca topp bu dee ñetti xarafu safir da ngay jàng izhaar ko da ngay jàng izhaar ko maanaam tudd ko tudd gu set jàng xaraf wa izhaar ko tudd ko tudd gu set nga ni iz sarafna wenn xaraf du ci jaxasoog moroomam wenn xarafit du ca taq moroomam nga def ko ci xarafu safir yi def ko ci xarafu jutta xarafu safir nag boo ko bëggee xam il faut ñu àgg ci jàng sifaatul xuruuf te loolu mi ngi suñ kanam sifaatul xuruuf nag mooy ñu xam xaraf fu ne lan moo di aw melokaanam ñetti xaraf yi nga xam ni ñoo am melokaanu safir te waneen araf amu ko mooy sood siin ak zaay loolu mooy bindu tay bi bëgguñu ko jaxase ak bu ëllëg bi insha allahu taala ñu taxaw foofu ba ëllëg ñu jël beneen bind bi ci topp bi iznillahi taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا